sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi sant cheikhul xadim mi nu mënal lépp mi waral lépp mi nu won yoon wépp di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi ba naa li mu yéene Sëriñ Tuubaa ñun murid yépp nu ànd ko ak moom ba mu boole ci naali boppam di bég lool ci bis bi ci béréb bi ci sëñ bàcc ci bég lool képp ku fi teew rek mën nga fi teewal ndax dangeen a bokk ci ñi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa dellu si woon ñaari kër la fi jëkk a dem daaray al ak fu ñu jàngi xasida kon jàngkati xasida yi ñooy ambassadeuru Sëriñ Tuubaa yàgg naa ko wax alhamdulillahi rabbil alamin bari na lu mu defar ci ndaw ñi nga xam ne béréb yoo xam ne li xew jamono moo di xamb rekk te tëlee xeem bi xamb te tëlee xeem bi ndax dañ leen ko jàngalul dangay gis béréb yoo xam ne bu jëkk nit dana fa jóge ak makaarimul axlaaq yoo xam ne ku la ne woon fii la jóge danga koy weddi te xaside yi moo tax ak kuréel yi bari na lool kon awaniru ndaw yi mi ngi ne ci kuréel yi ndax day defaraat jikko yi ndax Sénégal dafa mel ne dañ fee tuur poowar néew na nga gis mbooloo yu yéeneente jàmm waaye nag bu ngeen bokkee Sëriñ Tuubaa bokki yéene bokkub géew bu ngeen wër bokkub téere di ko jàng lu ngeen fa def rekk kenn kiw yiwu kenn ku ne def ko ci xolu moroomam foofu la amee solo la ca des lu mën a doon rekk njuumte mën na ca am waaye lii moom njuumte du ca am kon alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi leen ci sant bu baax ndax loolu war a am ñu ànd ko bokk ko Sëriñ Tuubaa joxoñ ñu jaar ci yoon woowu tegtal nu fan war a jaar wax ne li ëpp a def mooy lu bon li mat a def mooy lu baax daa am lu ñëw nar ko yàq te maa ngi koy wax waxtu wu ne te duma ci tey mooy dégg nit te néew na kala koy wax dégg waxin wu baax mu wax la ko nga daal di gëm loola daal di ko koy jàppe kenn ku ne it fa nga toll ci xolam rek fa la lay àttee du ci seet yàlla alal ak daraja it ñoo xew koo ci fiir ba watuwul sax balaa agsi ci fiir gi sax fiir gi jàpp ko te ñaar yooyu rek la mën a àndal mooy giiroo ak boo xante te koo munta jaar ci kawam jàll rek def comme noonu la ca des mooy lu la waaye defe loo defe ne waaye ëppale na la ko nga iñaane ko Sëriñ Tuubaa teggil nañu loolu ci jàngkat yi teggil nañu ko ci ñi nga xam ne fi mu ñu joxañ ña nga fay jaar di dem Sëriñ Tuubaa teggil na leen ko li may faral di wax mooy ñaari murit yoo gis ñuy xëccoo am na ci ko waxul dëgg ndax sago war na fa am ci bu ngeen bokkee Sëriñ Tuubaa ngor war na fa am wëllëre war na fa am ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa
kon alhamdulilahi rabbil alamin ku mel noonu boo ko amee danga koy jàpp ak sa fukki loxo rawatina yéen ñi nga xam ni bokk ngeen ci ñi ko gën a sellal te loolu alhamdulilahi rabbil alamin du ak neen kon nag noo ngi sant képp koo xam ne teew nga fi góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan sunu boroom may nu kàttan akuk wér akuk fekke akuk tal ba nu gën a mën a topp ndigalal Serigne Touba yi turaas bi mu fi bàyyi ñu gën koo yéege ca kaw ba àddina bépp xam ko ndax nun dey danoo xaw am yaafus mooy Serigne Touba waroon naa fekk àddina gën koo xam mooy ku ci mën a bind tamit lu authentique nga xam ne moo ko bindal boppam nga ñu tasaare ko mu jaral kenn ku ne ngay jóg di dem di ko toppatoo di ko saytu ngir def ko muy saw sas ci Serigne Touba boole ko la ngay xam ne yaa ngi koy wut te mu nekk lu lew loolu bu ñu ko defoon naga ni waaye nag weesuwul lu jiw wa jeexul jógu fa te yéen a ngi ci yoon woowu kon nag ñu ngi sant ñëpp di ñaan yàlla barkeel njaboot gépp ci darajey Cheikhul Khadim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa di gën a santaat bàcc rek ndax bu ma ko dee sant baat bu ñëw day bëgg a dàq beneen bi ba luum loo ma kon alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf jërëjëf Mbacke yàlla la fi yàlla bàyyi sunu borom guddal saw fan ca yokk lu baax kaddu yoo indi rek kaddu njariñ la kon ñu tàllal loxo yi mu defal ñu ñaan ñu bañ koo téye ci jataay bi li ci des